dagay na ci ñoon ak yusallu jama'atan ñu julli mbolo yeena en nek ñaar jëf ñent yeena andon faatal mo tisba takku sa ñu def yeena faatal mo waxtu bi wala yeena tollu lolé la nga xamanteni yeena ñoom ngeen am ci ay mori julli dagay na ngeen julli mbolo waaw imam yeen ñu retar ko dañ fal imam bu retar rek mu ci jëlé waaw yeena am ay julli nga xamanteni ko faat ñent ngeen wala juroom wala ngeen ma ci toll dagay na ngeen jital ngeen ci yeen mu jité len ngeen fay mori julli lol da nga nam ci biiru imam malik sakk bi moy lan ci da tawa salatu su fekke la ñom ñoo bokku julli nga xamantene mo doon fay wa man nasiya yep ku fatte adada ma alayhi la nga xamantene mo tege ci do ci lo sax min al qada ci julli yep wara fay ki nga xamne mom dafa fatte ñaati julli la fat waaw mom xamul tax fukki julli la wara julli wala ñaati ci waxtu la fat wala mom fat do tolo semaine wala fat do tolo fukki fat mom xamul ñaar bu boba da ñu déglu nak la wax néna salla na juri adadan aw lim bo xamantene la yabqa ma'ahu shakk do tu sik sak ci ne matu yow dal diir di nga tok ay juri wo yow dal yaangi am pare xam na semaine la ci do ñaar semaine la wara nek non jet semaine dañ la def ko wéer nañ ko waxal ni jigéen nga xamantene ñu tok jek jek suñu gisé baax ma sétal do fi jull ko ci lamb ñaaré mu ne la non yi ma fay da julli de oustaz laj ko ñaar su fekke dal la wéer la da ko julli len boru wéer ak fu fara ñëw manam ki nga xamni dafa am boru julli ki xamato ñaata la ya ngi xeyma la sa xel dag yokku ci da nga cey yokku ba nga xamni instant bi yalla mo la wara delo wéccé instant bi bu xalaat ni ya gese yalla len yalla yalla wara delo wéccé ba su fekk la xalaat ci lool al shakk mas'alatu mas'alatu shakk ci fekk foko degi rek manam li la wala li bu boba da nga na nga tabax ci la ëpp mesela moy kiy julli di len ci ñew ci babu sa